mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam ñu ngi rafetlu bu baax seen ànd ak Ferlo FM 94.0 Daara ak 3w.jolofactu.com ni ñu ko baaxoo mbokk yi di ko ànd ak yéen seen émission pencum Jolof gannaaw bu ñu gërëmee madame le maire Coumba Diaw di maire Sagata mi ñu àndoon suñu waxtaan wi ñu génn tey ñu ngi wéy ni mbokk yi am ci mbégte bu baax dalal ci Jamy Sow nag moom mooy présidente bu commission coopération décentralisée ci conseil départemental bu Linguère waaye moom itam mooy première vice présidente bu conseil d'administration bu hôpital Magatte Lô bi nekk ci Linguère waaye tamit di présidente bu mouvement Macky deuxième mandat di MDM loolu lay des na ci daal di ñëwaat Jamy ñu ngi lay nuyu am mbégte ba dalal la. jërëjëf Dame maa ngi lay nuyu di la sant di la gërëm di la dalal sama kër gi di la sant bu baax parce que vraiment li ngay def ñëpp gis nañ ko muy diaspora bi muy waa Jolof lu baax rek ngay def te vraiment ku la woo nga wuy si ko même bu soree doo gantu nit kon nag Dame ku baax nga en tout cas de mon côté maa ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal li ngay def yal na la ci yàlla jàppale ba nga am ci ndam bu baax. alors Jamy Sow am nañu mbégte daral la ndax ñu bëri gis nañ sa taxawaay bi nga xam ne am nga ko département bu Linguère du càgge ne wax la ngir kañ la waaye xëy na par rapport ak li ñuy observé li ñuy gis ngay rek daal di def barki dem boo njaay nga taxawal li nga xam ne mooy mouvement bi des na ci daal di ñëwaat waaye tey ji Jamy Sow Barkédji Linguère wala fan ci Jolof. man fépp la bokk ci Jolof foo mu tudd rek nit ñi xam nañ ma di ci gërëm sama papa Djibril Sow nga xam ne moom it dafa béyoon waaram bayal ma waar bi defe naa ne donc maa ngi sama papa maa ngi koy ñaanal fi mu tëdd yal na yàlla seddal ay weexam yal na ko yàlla xare aljanna donc papa jërëjëf ci li nga def ci man. alors Linguère nga nekk fii mais ku la xam tamit xam na ti Barkédji kenn mënu la faa génne. ah déedéet Barkédji ci sama yaay ci sama papa kon foofu la bokk dama fa bokk bu baax sax ci sama papa ci sama yaay. bañ nañ ko sama yaay boo ne njëril kenn du ko fa xam boo yàggalee lañ ko gën a xamee donc muy lumbe laana ba jagali ba fucciti fu ma taxaw buñ ne joomu Jubéeru Sow ak joomu Njëri Sow mais Dame sama xol day sedd sama yaram daw surtout su ma demee foofu en mission buñ ma présenté sama yaram day daw et ma sant ci samay ñaari waajur aussi. alors fu ngeen fekk baax kan mooy Jamy Sow. Jamy Sow dina juddoo Linguère yaroo Linguère bi ma génnee Sénégal xale laa woon def naa ne boobu génn réew mi lu jafe la woon si dans les années 86 boobu voyage yombul yàlla wërsëgeel ma tasanteeg benn à l'époque lu sama jëkkër dañ doon génne ensemble yàlla def nag lu ñu wax destin kenn mënu ko daw lu yàlla def sa jë balaa ngaa dee danga kay am muy tubaab bu baax xam ne boobu nag à l'époque xaw ma ko woon après nga xam ne vraiment yàlla sédd na ma ku baax ma seeg moom. seen xamante fu mu dooree fii ci Sénégal rek dox daje la lu yàlla tuddoon la. lu yàlla tudd aussi à l'époque maa ngi woon di jàng Louga moom it ñu affecté woon ko Louga comme coopérant mu gis ma bëgg ma boobu yombul defe naa ne daal à mon époque li ma xalaat naxuma defe naa ne maa ngi doon njëkk a seeg tubaab ci ce département de Linguère. kon nag loolu aussi dama ci sant yàlla sant ci sama bopp aussi parce que loolu wan na ne man dama am caractère parce que boobu yombul am na ñu doon wax nag mais defe naa ñu doon wax nag danañ noppi tey parce que man maa ngi ci sant yàlla di ci tere samay waajur. alors mais Jamy boo waxee nii ndax ñi ñuy déglu duñ ne Jamy dafa am faiblesse ci nit ku weex. par rapport ak ça moo tax xëy na nga mel ni ku ko bëgg a damoo. déedéet ku ma gis xam ne ni man nit ku ñuul laa. moom laa fonk moom lay ndamoo Dame foo ma fekk moom lay ndamoo guddi ak bëccëg. mais c'est important parce que bu fekkee ne xëy na lu ëpp fanweeri at def nga ko tugal tey jii xëy na sax ñu ne waa Jamy Sow depuis wut dem ba nga xam ne bii laa naka léegi tubaab la rek bu ñu gisee xëy na sax ngay wax tey émission bi wolof dañuy wax ne Jamy que ndeke wolof la ndeke alpulaar la. effectivement billaay dama ci bëgg sax sa ñëw sama kër comme ça ma woon nit ñi man. def naa 34 ans à l'étranger def naa 34 pays mais taxul su ma waxee pël nga defe ne kii mosul génn Sénégal
kii bu waxee wolof nga defe ne kii musul génn Sénégal kon nag dama ci sant yàlla sant ci samay ñaari waajur di sant ci aussi sama bopp et fière que je suis. mais tey jii Jamy Sow femme de développement femme de cœur femme d'affaires qualificatif yu baax la kon yow. ah waaw dama ci sant yàlla rek loolu xam nga ne loolu lu baax la loolu baax la dama ci sant yàlla rek. loolu tax ñu bàkkee la baat yi. ah xëy na ñoom ñoo ko xam voilà te aussi ci man la aussi daam nit ki da ngay may sa bopp respect nga xam li nga bëgg nga gëm li nga bëgg te yooyu yëpp man am naa ko di ci sant yàlla encore. alors Jamy Sow léegi femme politique la koo xam ne kii yaa ngi ci yëngu jóge France xëy na daaw bay sax bu baax xëy na politique bi dox Sénégal wala yaa ngi ko doon bay xel. déedéet man bi ma ñëwee en 2012 Sénégal man fàtte woon naa sax élection dafa am. ah bon 2012 élection présidentielle yu toll ni Sénégal di ko amal nga nekk France doomu Sénégal xamoo ko woon. xaw ma ko woon su ma la ko waxee rek gëm ma daam. boobu Aly Ngouille Ndiaye mii tey di ma déglu moo ma woo ne ma ñëwal ñu def politique Jolof ma ne ko ban politique mu ne ma y a les élections présidentielles fekk ma Jolof noonu laa xamee ni élection présidentielle am na ma ne ko Aly man mënuma politique mu ne ma ñëwal rek. mais tamit xëy na ñu préciser ne fekk na nga ñëw Sénégal pare xëy na da laa war rek mu nekk coïncidence. mais jóge woo France xëy na pour ñëw Sénégal pour def la politique. coïncidence la comme on dit rien n'est hasard dama ñëw woo ma ci terrain politique bi ma nangu ko sama borom kër nangul ko ma ànd ak moom di def politique te regretté wu ma ci dara parce que permettre na ma xam naa milieu politique xam naa bu baax léegi fu may teg sama tànk. alors mais nga ñëw rek ne France yàgg lool ñëw na da ngay def politique ndax sa borom kër àndoon na ci wala. bu ko nangu woon dama ko def moo ci ànd bi ma ne ko Aly daf ma woo pour ma def politique ak moom daf ma ne demal. moo tax connaissez Aly dafa xamoon Aly wala. xamoon Aly kay ah maak Aly on est famille maak Aly dañu bokk histoire bi ku xamul histoire bi xam nga histoire sama diggante ak Aly. absolument xam nañ ne ay doom baay ngeen. ñoo bokk papa benn papa donc man mënuma def politique si c'est pas avec Aly kon nag nit ñi man dama leen di wax nañu noppi nit ki boo xamul looy waxe nag na nga noppi man Aly politique duma boole ak Aly loolu daf koy bañ dama koy bañ. mais politique à part famille à part mbokk à part tamit. dëgg la wante man famille moom a gënal politique la famille d'abord c'est pourquoi moo tax ma wax la kenn duma boole ak Aly politique sax duma boole ak Aly la famille est très important chez moi donc politique duñ ko yóbbu àllaaxira fii lañ koy bàyyi incha allah. te da ngay dégg yenn baat xëy na ñuy romandaat ne xëy na Jamy Sow ñii ak Aly gëmul politique gu Aly moo tax xëy na précision yi leeral yi ngay indi lu am solo xëy na si yow. xam nga nit ñi moom dañuy wax rek xam nga ku dul liggéey daam day wéet lu nekk mu wax même bu rombee garab sax mu ne garab gi ñor na bu garab gi ñoru sax mu ne garab gi ñor na donc man waxi nit ñi man dama leen déglu daam c'est ça ma force parce que nit ki boo nit ñi boo leen dégloo doo dem duñu dem doo dem te man damaa bëgg a dem. d'accord alors tey jii Jamy Sow bokkoon nga ci campagne bi présidentielle non. bien sûr dem naa campagne présidentielle. te bu nga koy def defaloo ko ngir président Macky Sall mais da nga ko defal ngir Aly Ngouille mi la woo. effectivement moom moo tax ma tëj sama kër ànd ak moom ci àll bi guddi ak bëccëg 9h la ñu génn Linguère balaa ñaa ñëw fekk ñëpp tëdd doo lekk doo naan donc loolu aussi dama ko ci sant. nga jàngatee ci lan par rapport ak tournée boobu nga def koo xam ne kii xëy na da nga nostalgie daa bu baax a baax àll boobu nga xam ne gëj nga fa lool ah. gëjoon naa fa lool c'est vrai dëgg la lool mais jàngat naa fa loo xam ne daam lu ma apporté la gis naa jigéen ñi soxla ndox jigéen ñoo li ma déglu leen ñuy wax jigéen ñi jóge ay 4h du matin 5h du matin di dem di wuti ndox di ko dox xale yoo xam ne dañuy jóg dox 4 kilomètres pour dem école ci naaj bu tàng bu metti jigéen ñoo xam ne dañuy wol seeni loxo encore amuñu machine loolu lépp bindoon naa ko ma jox à l'époque Aly Ngouille nga xam ne nekkutoon dara même pas ministre wax dëgg yàlla jàmbaar la. alors surprise la woon ci yow mbetteel yoon ba nga demee gis jafe-jafe yi nga xam ne soxna yi ñu ngi koy jànkonteel nga béy ko xëy na foo xam ne fi France nit ñi dund jafe-jafe yooyu yëpp. wallaay daam dëgg la tey dinaa la wax gis nga bi ma gisee loolu
dama doon jooy rek jooy rek laa ko doon fajee. d'accord moo tax ñu ne femme de cœur donc. waaw moo tax ñu ne ma femme de cœur am na ñu may wooyee sax Mère Teresa. donc loolu laa bëgg a dindi tey incha allah jigéen ñooñu nga xam ne ñuy jóg ay 5 heures du matin 4 heures du matin di jóg di rooti loolu lañ bëgg a dindi tey ñu bëgg a def nag en politique incha allah autrement. alors mais 2012 bokk nga ci campagne bi def nga mais dafa dem ba si yàgg dafa mel ni virus politique léegi dalaa dugg léegi nga sax si sàpp. waaw noonu la di nit loo dugg nga xam ne lii am nga ci loo xam ne danga ko war a liggéey pour ce peuple man peuple moo tax ma jóg de du leneen parce que man li may am naa ko dama ci sant yàlla mais man sama askan moo tax may xuloo di xeex di def li may def kenn taxul sama peuple moo tax ma jóg. d'accord mais say ambition xëy na 2012 jàpp na ngeen président Macky Sall faru na Aly Ngouille Ndiaye def nañ ko ministre mais élection législative yi kenn ku ne xam na li nga xam ne mooy taxawaayu Jami Sow alors da nga bëggoon nekk député non. bien sûr que sama candidate ñëpp ko xamoon dans le Jolof et même dans le département de Linguère li ma wax la nag tey j'ai eu beaucoup de soutien ñëpp dañuy defe ne woon man la ñuy jël. mais nag yàlla tudd ko. alors mais c'était pas prématuré nekk loo xam ne li xëy na lu gaaw la woon Jolof xëy na xamaguñ la bu baax même bu fekkee xam nañ say waajur nga ñëw rek ne ba nga da ngaa bëgg a nekk candidate fësal sa bopp. déedéet loolu man d'accord ma ak yow parce que buñ ne ku bëgg ñëpp am nañ droit yëkkati seen loxo même boo ci duggee tey même pas 10 minutes boo ci duggee bu ñu yëkkatee loxo ñëpp ne ku bëgg am nga droit yëkkati sa loxo donc loolu moo ci dugaloon. nga def sa déclaration. waaw ma def sama déclaration mais yàlla tudd ko. alors tegoon ko fan sa déclaration boobu. candidat yëpp ñoo déposé woon seen dossier comme tout le monde je l'ai fait aussi. alors mais candidature yi Jami Sow bëri woon na lool daanaka ëpp na juróom fukk sax boobu maa ngi ci amal ay waxtaan yu weesu coow li ci amoon ci Linguère maa ngi koy fàttali alors mais candidature yooyu yaakaar nga ne na mu bëri woon lu jaadu la wala dafa am ñoo xam ne dañoo wàlli siwaan wala am na organisation boo xam ne bu ko amoon xëy na du ngeen toll noonu ci candidat. waaw dëgg la xam nga rek nit ñi moom dañoo doy waar parce que bu ñu déggee am nga droit déposer rek doo xool yow ndax attan nga wala attanoo est-ce que c'est normal ou c'est pas normal dañu jógandoo rek ñëpp loolu aussi war nañ ko xoolaat. c'est sûr que 50 candidats yooyu yëpp mënuñ dem palais c'est impossible donc ñu waroon tànn defe naa tànn nañ leen depuis yàgg na parce que affaire bi ni mu demee nag nga xam ne lu ñu war a xoolaat la daal. alors xëy na politicien bu dee yow yaa ngi boot ci gannaaw le ministre Aly Ngouille Ndiaye à l'époque alors def nga sa candidature xëy na réalité yi am Jolof moo tax mënoo woon a jàll parfois xaw ma ndax gëm nga ko wala gëmoo ko bu pël wala ñëwee olof bi day ñëw ba nga déggee ne Yoro Sow ñëw na ndax Jami Sow war a woon a sax bañ a waxati ci mbir yi parce que xam nga ne xëy na doo jàll. loolu dëgg la parce que comme réalité bi noonu la pël wolof et ça a toujours existé ci département de Linguère loolu kenn mënu ko dindi Linguère moom c'est comme ça département yi moom pël wolof. kon kenn mënu ko bañ mais bi ma xamee ne Yoro Sow dañ ko investir bon donc je me suis dit ma wax xam ne Jami Sow moom éliminer nañ ko bu yàgg mais aussi yàlla may ma loo xam ne daal ak éducation bi ma sama papa ak sama yaay jox ak loo xam ne daam comme on dit quand tu voyages tu apprends ma ànd ci dal ñëpp apprécier ko. alors candidature am dala bett moom Yoro Sow donc mosoo ko yëg mosoo ko naanee ndox. doon naa ko dégg y avait des rumeurs mais gëwuma ko woon mais xam nga nag lu nit ñi wax nag des fois war nga ko gëm xam nga man nag jikko tubaab la tuuti rek tant que gisuma dara duma ko gëm. alors mais ki nga xam ne ki xëy na moom la ñu jàpp ne sax xëy na entre guillemets moo tànn candidat yi foofu le ministre Aly Ngouille Ndiaye moom bu xamee de mu xam ba pare nga ànd ak moom mu xam ne am ngay ambition pour nekk candidat pour nekk député lu tax mënuloo woon ko teel a wax. xëy na bëgguma woon gaañ en le connaissant il voulait pas me faire mal je le comprends aussi. Pourquoi faire mal? Non, je le comprends mon frère je le comprends voilà. c'est après waxtaan nañ. parce que dafa gisoon sa ambition yu fës mu yaakaar na xëy na waaw. voilà gis na li may def te daf ko wax sax mu ne ma tu travailles très bien. tey wax nga ko nag da ngaa bëgg a nekk candidat. waaw wax naa ko. ci teel wax naa ko moom mais nag comme ni ma la waxee rek waxtaan ak moom waxtaan ak sama frère. on s'est compris il m'a expliqué beaucoup de choses comprendre naa ko. donc c'est pas une trahison du wor. non waruma le ministre Aly Ngouille mënuma war loolu moom ku ko wax tim dama koy weddi tey ci sa rajo bii. waruma
mais lu mu la expliqué ba mu waxee ne xëy na Yoro Sow moo nekk candidat moom ak Aniya Mbengue lan la teg ci yow lan ban argument la wax boo xam ne bii xëy na da nga wax Jami Sow lii kat ay la yëwoon xel mën na ko nangu. waaw li ma wax rek man nangu naa ko su ma ko nangutoon de moom xam na sama jikko damay bañ mais li ma wax doy na ma sëkk di ko fanaanoo di ko yendoo kon doy na ma sëkk. mais bu la doy tit Jami Sow premièrement da nga doon xeer ñaar dem nga sax ba ne xëy na doo def sa alal ci yenn yi donc candidat nga bëggoon a doonoo ko da ngay taxaw. xam nga man daam dama nekk koo xam ne dëgg rek laa bëgg gis nga man boo waxee fenn sama kanam day métti sama biir man le contraire li ma def ñëpp dañu apprécier li ma dem dama dem campagne j'ai battu campagne 21 jours yàlla may ñu ndam ma ñibbi sama kër kenn mësuma dégg ñii dew ma ci télé bi dew ma ci internet bi dew ma ci réseau yi sama kër laa toog képp yoon nañ ma nag ñu bari woon nañ ma mais ku ma woo rek dama naan la ndox do yàlla kenn mënu ci dara. ñi doon woo dañoo am mbetteel ci loolu. waaw dañu amoon mbetteel ci loolu tànnuñ ma mais dama leen a wax lu yàlla tuddul kenn mënu koo jot lu may am man lu may yàlla di may sama àdduna ak si sama dund yàlla na gën ci man. alors mais choix yu ndax yaakaaroon ne même fekkee ne histoire Jolof noonu la mais la politique à part la famille à part kon xëy na moo waxal la ko pël wala fii mais duñu xool par rapport ak compétence yi tamit am na solo xëy na Jami. ça moom je suis d'accord avec toi il faut la compétence waaye. alors mais Aniya Mbengue tamit moom candidature am naka nga ko gisee woon. comme ni ma la ko waxee rek ku nekk am na droit poser candidature am ku nekk. mais compétence am yaakaaroon ne des na par exemple wala. l'avenir le dira man mënuma ci wax non awma droit di dénigrer kenn man awma droit compétence su Aniya Mbengue l'avenir le dira c'est elle qu'on a élu donc c'est elle qui doit montrer ses compétences. peut-être politiquement bu ma la laajee laaj bi Jami Sow ndax xëy na sax da nga mel ni koo xam ne kii candidature Aniya Mbengue Sow ci loolu à l'époque. franchement comme ni ma la koy waxee léegi candidat yi bari woon na biñ ne waxee on doit déposer les dossiers ku nekk am nga sa bëgg-bëgg ne bëgg naa même xale bu judd tey am na droit wax bëgg naa kon Aniya Mbengue aussi dafa ne bëgg naa rek comme Jami Sow comme keneen ak keneen donc c'est normal. alors ngeen def seen campagne def na ngeen def donte ne laaj naa la xëy na dem na ay jamono bëggoon na sax dugg lool ci campagne bi parce que jàpp nga ne xëy na liñ la def neexul sa xol mujj gi dugg nga ci campagne bi xam naa ne dugg nga ci campagne bi mais ndax mosoo dem si nga duusal ne man daal vraiment comme def nañ ma nii campagne moom du ma ci def sama 15 voilà comme weddi nga ko tamit ñu jàpp ci loolu. comme ni ma la waxee rek mosuma wax kenn du ma dem campagne bi campagne jotee dama defar sama saak oto bi ma war a jël si ma dem campagne te d'ailleurs bañ nañ ko dañ ma def commission départementale tous les matins damay dem campagne ba ngoon jot ma ñibbisi bu dee meeting lay assister ma dem ba mu jeex man dama gëm li may def dama ci dem rek ba jeex incha allah. alors Jami Sow mbokk yi seen émission pencum Jolof moom mooy présidente bu commission coopération décentralisée nekk tey première vice-présidente bu conseil d'administration hôpital Magatte Lô bi nekk ci Linguère nekk présidente bu mouvement Macky deuxième mandat alors Jami Sow gannaaw loolu lépp ñëw nañ ci li nga xam ne nag mooy votu président conseil départemental bu Linguère mais. sa politique diggante Maître Ka ak Aly Ngouille ñi nanduñ ko lu tax. lu tax nanduñ ko man comprendre ma nit ñi Aly Ngouille mooy sama ministre Maître Ka mooy sama président conseil départemental mais nag Aly Ngouille laa àndal pour def sama politique Maître Ka sama président conseil départemental bu conseil départemental jotee dina ànd ak moom dem def sama réunion ak moom. bu ñibbi jotee ma ñibbi sama kër ministre Aly Ngouille nag c'est avec lui je fais ma politique matin midi soir c'est avec lui que je suis. alors mais premièrement ndax àndoon nga ak Aly mujj xëy na gëmoo ko lool Maître Ka bi lan moo tax xëy na nga taxaw ngir ne da nga koy jàppale pour mu nekk président conseil départemental bu Linguère. waaw Maître Ka dama ko jàppale woon te regretté wu ma ci dara parce que bi ma nekkee ci liste départementale bi xaw ma ko woon su ma waxee xamoon naa Maître Ka damay fen ci réunion la ñu xamante. bi ñu xamante ci réunion bi yàlla def ñu xamante ci ànd bu rafet muy sama ndajaay te ma koy respecté mu may respecté donc bi ma ànd ak moom ci campagne bi ma bokk ci commission bi war a dem campagne
ma gis li muy def franchement en 2014 ma gis li muy def jël alalam luy ay otoom dëkk bu ñu dem lu ñu fa war a joxe mu joxe ko man ma décidé li ma gis man laay wax ma décidé moom lay woteel loolu moo tax ma ànd ak Maître Ka c'est normal. Aly Ngouille amutoon beneen candidat wala moom itam financement dafa desoon wala. loolu mënuma ci wax candidat Aly Ngouille man mënuma ci wax parce que man je crois que rek candidat départemental bi c'était Maître Ka beneen candidat man. pourtant am na yeneen candidat te xëy na waxtaan nañu ak yow ñoom Modou ñooñu xam lu tax nga choisir rek ne Maître Ka ngay jàppale. waaw li ma la wax léegi rek xam nga ko ànd ak 15 jours ngay sillonné moom département bi yëpp kooku mënoo ko war man mënuma war nit man je suis comme ça moom laa àndaloon nag def campagne parce que ci liste départementale bi dañu ma defoon pour dem campagne. sans aucune condition amoo fenn foo xam ne fay na da ngay ànd ak moom mais da nga na ko man kat jam yi lii laa bëgg boo faloo da nga ma def lii wala fu ñu teg suñu liggéey. man melu ma noonu nit ki bu fekkee rek dafay man du ma ànd ak nit par intérêt man noonu laa mel defe naa waa Jolof xam nañ ma man du ma ànd ak nit ki ne ko boo faloo jox ma lii te ku ma dégg fekkee wax naa fen na ma woo la yow wax la Jami Sow li ma wax tey fen la mosuma ànd ak nit par intérêt. le contraire man su ma gisee nga liggéey boobu lay décider ànd ak yow mais boo liggéeyul man dama lay bàyyi man noonu laa mel. kon amoon nga yaakaar ci moom bu baax doxalinam te yaakaaru nga ne tamit xëy na bu jiitee conseil bi dana ko yoreen wu seetlu yoreen wu mucc ayib. loolu dëgg la yaakaaroon naa moom ci lool bu baax sax. alors conseil départemental bi bien sûr li nga xam ne li xëy na ñu bëri ñu ngi ciy xaar sa tontu ak sa position ci li nga xam ne mooy scandale bi nga xam ne moo fa am bi ñuy waxtaanee bi ñuy romandaat parce que ba tey kenn amagul ci leer naa ñi alors bi nga déggee ne xëy na détourné nañ ci daanaka lu toll ci 2 téeméer ak juróom fukki millions bu boobaa naka la def lu la bett la. daam xam nga wax baaxul ki war a tontu defe naa c'est le président du conseil départemental moom moo yore ak budget man xaw ma ci dara. man dañ may wax vote budget ma voté vote budget ñu ne ma lii la ñu war a def ma voté ma xam ne ça c'est bien pour le département mais lépp lu jëm ci wàllu coopération décentralisée ci conseil départemental bu Linguère yow yaa ko jiite ndax bu boobaa mën ngaa taxaw wet na man kat xëy na ka war a wax mooy wax man waxaguma. waaw bés bu wax jotee man dinaa wax parce que li ma dafa gumb du conseil départemental moom ko jox mission ma dem d'ailleurs ku mën a lire article yi génn sama tur c'est figuré ci article yi ñu ne c'est la seule conseillère départementale buy dem wuti ay partenaires ci propre xaalisam samay billet avion d'ailleurs mardi bi damay dem Paris ay partenaires laa fay wuti si sama xaalis encore bopp laay fay billet avion yi kon nag man bés bu sunu mandat jeexee man dina am lu ma wax man. alors mais tey jii li nga war a wax. xëy na dama la koy fàttali nga wax ko ñi nga xam ne ñu ngi déglu ci pencum Jolof ci Ferlo ak Jolof Actu mais yàgg nga ŋàññ xëy na am na ay waxtaan séminaire wala yeneen waxtaan yoo xam ne wóoñ la ci yow da nga ko ñaawlu. dëgg la yàgg naa ko wax nag mais kenn dégluwuma kon nag tey man. boobu lan nga gisoon ne mooy waaj a ñëw nga ne man kat du ma xaar ba ne xëy na lii am na ñu ne Jami fu mu nekkoon wala lu tax waxu ci woon tey mu bëgg cee wax. man képp ku ma déglu tey may wax dina xam ne man li ma wax dëgg la. lan nga gisoon muy ñëw booba jamono jooju lan nga doon yëglu ne moytu leen lii ci conseil bi. xam nga commission bi ma jiite dama leen a yàgg wax en réunion mooy jën bi donc mooy commission bi ma yore ci conseil bi donc sama commission moo war a dem bitim réew wuti ay partenaires indi pour que ñu mën a liggéey départemental bi muy ci lépp nag muy ci ndox muy ci tali yi muy ci école bi muy ci hôpital bi buñ ma dégluwoon bu njëkk lii lépp du fi toll tey mosuñu dem mission tous les commissions qui sont dans le conseil départemental mosuñu dem mission kon loolu dama koy ñaawlu loolu man dama koy ñaawlu bu baax. ça te concerne. ça me concerne yàgg naa ko wax kenn dégluwuma donc day nag moi je crois mais damay jël samay loxo lem ko li ma gisoon la. mais scandale nga ko jàppee lii am ni vraiment war lu mën a neex ci conseil boo xam ne bi yow ci nga bokk. ah bien sûr ni ko neexul kenn képp conseil départemental bu dégg lii moom neexu ko parce que normalement bu lii amee sunu président war na génn wax mu leeralal ñëpp askan bi ak conseillers yi mais pour le moment je crois que
bëggu cee wax. mais gis nga ne ndaje yi ni mu waroon a bëree ngeen toog di waxtaan yéen ñëpp dafa des xëy na. waaw des na kay des na moom loolu la gars yi nag di ñaaytu lu des la wax dëgg yàlla lu mel ni conseil départemental un institut comme ça warul toog bañ a waxtaan. dafa war a waxtaan mais koppar yi génn nii partenaire ci ngay yëngu ngir indi leen ci conseil bi alors tey jii koppar yi moom xëy na génn na loolu xëy na kenn mënu koo miim fan la nekkee xëy na dañuy wax. loolu de na ngeen ko laaj président bi bu leen ko laaj Jami yorewul xaalis. laaj leen ko président. lu tax lañ bëtoo nga ne gan ñun suñu xaalis bii kat lu toll vraiment ci 250 millions war nañoo xam fan la nekk. bés bu jotee dañ ci wax parce que. il faut kay bu taqal ñëpp kay il faut moom mu wax fan la nekk. am nga occasion pour seetal sa der. oui bu baax sax non man moom gàcce ngaa la man moom jegewuma gisuma. alors mais tey bu ñu dee bay Ramadan ne xëy na sax Jami di tax mënu cee wax xëy na sax daan nañ ko xëy na ñu ngi jot ne daan nañ la ci laalal ci millions yi pour ngay def yenn say mission dem ak ñëw ndax loolu am la. loolu moom amut ñëpp xam nañ ko man samay partenaire ku def fanweeri at ak ñeent fu nekk. ba Île de la Réunion ba Mayotte ba Martinique ba Madagascar ba France tout l'Europe kooku du ñàkk xanaa bu dee ñaari partenaire sa war nga ko am boo amee jom kon nag man gàcce ngaalaama di ci sant yàlla di ci gërëm yàlla di ci gërëm samay ñaari waajur encore. conseil départemental laaloo seen 15 joxuñ la seen 15 mètre ka jox la ci dara. gisuma dégguma laalu ma ci dara xaw ma sax. alors mais li nga taxawoon Jami ba jàppale ko maître am yaakaar lool ci moom. ba jàppale ko tey jii bay ñeneen ñi nga xam ne bëggoon nañu ko jàppale leen tey jii lii am mbetteel la kon. mbetteel la kay ak yaakaar bu tas mbetteel bu rëy ak yaakaar bu tas parce que vraiment wóolu woon naa ko yaakaaroon naa ci moom bu baax vraiment ba ñëpp dañu ma ci mere woon mais nag. ñu mere la ci jàppale bi. waaw bien sûr. mais ñu la mere fu ñu koy teg. xaw ma xam nga nit ki moom comme ni ma la ko waxee rek nit moom nit rek la. kon ñi la mere woon ci loolu Jami Sow tey am nañ dëgg sa kaw. bu baax sax bu baax. dañ ma woo sax wax ma ko dañ ma woo wax ma ko. ne da ngaa dëgëroon bopp. waaw mais man noonu laa mel su ma gëmee nii rek dama lay gëm ba ma gis li nga ma def ma bala man noonu laa mel kenn mënu ma changer nag voilà biñ ma ko waxee gëwuma leen de te ñu ngi may dégg danañ ma dégg sax li may wax danañ xam. li ma wax gaw ma ko man noonu laa mel daam man nga ñëw ne ma tey daam nii la mel ma noppi du ma leen gëm mooy xool daam ndax li ñu wax dëgg la ci yow dëgg la ci ñoom wala du dëgg ba ma gisa sama bopp. mais xëy na dañ la doon wax ne maître mi ngay jàppale kat def si attention xëy na nii la mel wala naa la mel. dëgg la bu déggoo li mu weddiwu ma ko kay weddiwu ma ko man li may wax yëpp day leer. waxoon nañu mënoo leen woon a dégg dëgg xëy na ñoo la gën a xam maître ci politique am xëy na wala ñoom lan lañ la doon wax exactement. non du loolu sama secret la waxoon nañ ma ko gaw ma leen voilà man noonu laa mel. mais mboolem li ñu la doon wax tey ci maître gis nga ko. gis naa ko bu baax effectivement. ak rëccu kon nga ko gisee ndax ba nga koy wax ci ba nga koy xam ak c'est trop tard donc. non rëccu ma àdduna da ngay jàng rek da ngay jàng rëccu ma de parce que sama jikko moo mel noonu rëccu ma de maître du ma changer sax keneen sax mënu ma changer sama jikko sakkantuma keneen noonu laa mel man du ma dégg waxu nit. tant que gisuma du ma gëm kenn. man tey gis nga wala. waaw gis naa kay parce que ku ñëpp taf li nga tooy foofu rek laa yem. yow yaa ngi xaar xëy na moom mu addu ci moom mi nga xam ne mooy ndey bi liggéey maître Ka. waaw bien sûr il faut mu wax il faut mu génn wax loolu laa koy ñaana et loolu laay ko conseiller aussi en tant que nièce loolu laa koy conseiller qu'il parle. bu wax ñàkk waxam gii lan la ko mën a jural wala rawatina yéen ñi nga xam yéen a ànd ak moom ci conseil bi. en tout cas c'est grave dans la vie il faut respecter tout le monde surtout un institut comme le conseil départemental parce que dañu wóolu woon teg ko fi kon nag bu problème amee ñëpp di wax war na génn wax ak conseillers yi wax ak askan bi. kon yow ci dëgg-dëgg ni nga bëggoon conseil bi doxee ko di wër di ut ay partenaires doxewul noonu. effectivement doxewul noonu te loolu nag lay gën a sax ñaawlu man franchement foofu la décevoir yi sax parce que li ma defe ne woon bu ma waxee ni nañ ma jox coopération bi ñëpp a d'accord ne Jami Sow moo mérite coopération bi ñëpp a d'accord parce que xam nañ ni man yàgg naa bitim réew xam nañ ni man je suis capable moo tax ñëpp d'accord ne coopération bi nañ ko jox Jami ma kontaan ci lool mais nag loolu moom franchement du ma nëbb département de Linguère dama décevoir.
alors mais yow am nga occasion am nga opportunité yor nga téléphone am xëy na boo gisee dara muy dox wala nga yaakaar ne bëgg nga gis luy dox nga woo ko téléphone wax ak moom directement mais xëy na doo toog ba tey nga koy wax. non dañuy wax mais xam nga rek nit ki ku nekk si jikko am na ñoo xam ne dañu déglu kenn. loolu yaa ngi koy woo yaa ngi koy jot yaa ngi wax ak moom xëy na li ngay wax moom la déggut maître Ka. yàgg naa ko wax yàgg nañu waxtaan maa ngi mel dañuy waxtaan mais du déglu kenn du dégg ku du déglu nag neexut a wax. lii arrivé ko nii ci conseil bi séntu nga ko bu yàgg. séntu naa ko woon ku ma dégg muy moom muy keneen waxoon naa ko bu yàgg je l'avais dit depuis longtemps ça risque d'arriver quelque chose et aujourd'hui c'est arrivé. seen rôle dëgg-dëgg ci conseil départemental bi ak li nga xam ne mooy communes yi ndax yaakaar ngeen yéen a ngi leen jàpp parce que ñu bëri xamuñ seen mission tey dëgg-dëgg. quand c'est la vérité il faut le dire dëgg bu ñëwee nañ ko wax conseil départemental bi n'est pas connu dans le département ça c'est vrai dëgg la. la faute ak kii kan moo def njuum tamit. xëy na ñun ñëpp la aussi c'est possible ñun ñëpp peut-être on n'était pas à la hauteur c'est possible. mais li nga gis ci moom lii lépp teewul tey nga gën a ànd ak moom maître Ka ci politique bi nga xam ne mi ngi koy def ci conseil départemental bi. waaw xam nga fu mu nekk nii mënutuma ci wax parce que li arrivé moom tous les sites en train d'écrire sur le conseil départemental Linguère. Pour le moment aujourd'hui où je suis mal placée pour parler de tout ça xam naa rek li nga ma posé question répondre naa la. am nga ci xol bu naqari daal. am naa ci xol bu naqari bu metti sax parce que li ma yaakaaroon moo amut. d'accord ñu wax ci leneen gannaaw li nga xam ne lii am na ci nga xam mooy conseil départemental bi alors tey jii gis nañu ne tamit da ngaa taxawal sa mouvement boo xam ne bi da nga ko duppee mouvement Macky deuxième mandat alors mouvement bi lan moo ci xiirtal Jamil. loolu yàgg na nekk sama bopp mais yàlla tudd ko woon mais tey nag laa ko gën a génne lu tax ma génne ko mouvement bi tey. pour jàppale sama frère mon ami ministre Aly Ngouille Ndiaye pour gën a yaatal base bi gën a yaatal liggéey bi parce que fi ñu nekk tey Aly ku ko dimbalewul doo mbokkam ministre de l'intérieur c'est pas donné à tout le monde loo xam ne yombul tey du ñun rek ñoo ko soxla Jolof ñëpp ko soxla c'est national ñëpp ko soxla donc Aly ku la dimbalewul du sa mbokk man nag dama koy jàppale tey won ko tey yaa ma dugal ci politique je vais pas te trahir moo tax ma gën a taxawal mouvement bi ñu àndalu nag Aly ànd ak man ñu àndatu nag Aly ànd ak man. mais Jami Sow duñ ne ndax mouvement bi togg nga ko ba mu ñor xam nga doo koo yàq parce que bu ñu gisee ne xëy na bi nga koy fësal donte da ngay doog a door mais xëy na say mbokk ñoo gën a bëri ci li nga xam mooy mouvement bi jamono ji samay mbokk mooy mbokk Aly donc dërëm bi génnul gaal bi voilà. donte nag Jolof ñun ñëpp ay mbokk lañu mais ndax yaakaar nga ne xëy na soo ko yemalee say mbokk yàgg Aly mouvement bi ni nga bëggoon mu toll dana ko toll parce que xëy na local la mais mën a dem ba national. bien sûr loolu laa bëgg sax dinaa ko lancer ba départemental ba national incha allah rabbi. li da ngay doog a door xëy na ñi ci bokk moom bëreeguñ. ankay man dama am base dama am taxawaay. lépp loo xam ne dama koy def rek dama ko ñeme man jóguma rek ne xaaral ma def lii dama réfléchir man lu may def dama ciy réfléchir avant ma koy génne. kan nga tàggu ci mouvement bi nga koy taxawal. sama ministre sama frère. mais pas tous les responsables de l'APR dans le département de Linguère. non. et pourquoi lu tax. c'est personnel. mais Jami Sow taxawal nga li nga xam ne lii moom mooy mouvement bi. ministre Aly Ngouille Ndiaye tamit seen toona taxawoon na mouvement pour la renaissance du Jolof bon c'est vrai que léegi seeyal na ko mouvement bi lan nga ci séentu dëgg-dëgg. mouvement bi séentu dama ci séentu ñu nekk ñun ñëpp derrière Aly Ngouille Ndiaye mooy mouvement bi loolu la moo tax ma taxawal ko derrière le ministre Aly Ngouille Ndiaye. alors mais tey jii gis nañ ne xëy na yàgg nga koo soxla defoon bëggoon nga nekk candidat législative yi ñu génn moom mooy yi ñu daal di dëgmal tamit ban taxawaay la ci Jamil am parce que tamit xëy na njuumte la woon mën nga ko corriger xëy na. en tout cas sa question bi danaa ko répondre xam nga nit ki day bëgg rek nit bëgg mais bu ko yàlla tuddul doo ci am dara xam nga daam comme li ma la wax léegi sama vie Linguère laa juddoo. Linguère laa jàngee mais yàlla def ma see koo xam ne du sama xeet
bokkuñu éducation mais yàlla def ñu boole maak moom yàlla jubale maak moom donc àdduna daal tant que deewoo lépp mën nga ko am donc bu kenn xeeb dara donc man Jamy Sow maa ngi wax ci pencub Jolof di jàkkaarloo waa Jolof lépp loo xam ne maa ngi koy daw muy guddi ak bëccëg sama askan moo ko moom loolu ma wax leen ko tey. gis nañu yenn démarche yoo xam ne xëy na mën nañ ko joxe ni misaal loolu dinañ ci daal di ñëw mais tey jii ndax li xewoon fàtte nga ko ci législative niñ la def ba noo doone xëy na lii may dëgg man moom danaa ko corriger. sama taxawaay dara laa ci changé parce que sama jikko la ma am lu baax dama koy nangu lu ma am lu bon dama koy nangu muy liñ ma bañoon investir yi ci législative yi du ma ne awma ko du ma continuer liggéey au contraire damay gën a liggéey parce que depuis législative yi pare à part suñu ministre kan moo dem Jolof def benn action. c'est pas la première fois du guléet ngay def loolu lan moo la xeetal parce que Jolof xëy na am na ñoo xam ne seen yoxo jot seen digg gannaaw mais yow ñi nga xam ne caabi dana faray gannaaw gis nañu ne ñoom nga ëpp ñi ngay taxaw ñoom nga ëpp li nga leen dimbale lu tax. parce que dama koy waxaat encore foofu jëmbul kenn kon nag nit ki bu mu jugé kenn gënul kenn donc man dama yàgg def lu baax dama yàgg ci social moo tax man képp koo xam ne rek ñëw nga gis ma nga ne ma lii laa bëgg a def su ma ko mënee dama la ciy dimbale su ma ko mënul aussi dama naan la dañ ko xool ñu xool ma bind ko sama carnet ma denc ko bis bu ma ko mënee dama koy def. loolu fan la cosaanoo ni ngay taxawoo nii ñi nga xam caabi dina fare gannaaw ditu nii. ci man la noonu laa mel. loolu moom c'est humain nit ki ñun ñëpp a yem ci société bi kenn gënu fi kenn comme ni ma la waxee rek. seen destin la di yàlla dogal nag kenn mënu ci dara am na ñoo xam ne ñu ngi foofu mais xañ na defuñu dara. gis nañu ngay nemmeeku kaso yi naka nga gisee li nga xam ne moom mooy kaso yi parce que c'est un problème national hein. kaso yi moom war nañ ci jógaat aussi parce que nga gis 80 détenus ci 4 cellules loolu aussi dama koy ñaawlu. surtout dans le département de Linguère bi nga visité kaso yi naka nga ko gisee seen nekkin. ma wax la nag loo xam ne tey dafa ma surprendre. bi ma demee samedi 11 novembre ci maison d'arrêt bu Linguère dama ci kontaan parce que bi ma duggee ci biir dafa set régisseur bi muy Maguette Ndaw encore ma koy sant di ko gërëm di ko nuyu ñoo bokkoon classe. il est humain parce que ci biir prison bi il a mis des plantes dafa saxal ay fleurs te fleur boo ko xoolee sa xol day sedd détenus yi dañoo set cellules yi set donc incha allah rabbi promettre naa ko bu soobee yàlla dinaa ñëwaat rendre leen visite encore parce que sama xol def ci sedd parce que defe woon naa ne su ma duggee foofu encore ay jooy laa fay génnee mais ay ree laa fa génnee ndax kontaan. parce que da nga fa dugg di jooy parfois. waaw sa xol bee mel noonu rek xol bi moom dafa gaaw a tooy noonu la mel mais keroog bi ma duggee ci maison d'arrêt bu Linguère sama xol dafa sedd ndax ni ma fekkee détenu ñëpp a set maison bi set plante yi. mais fan ngay jëlee say partenaires Jamy parce que tamit nag xëy na loolu alal dëgg la nga leen taxaw xëy na dinañ bëgg a xam kan moo nekk ci gannaaw Jamy di ko jàppale ni partenaire ba noppi muy jàppale ci ñooñu la. waaw man comme li ma la wax rek xam nga yow it ku jóge réewam bi mu amee fukki at ak juróom-ñeent dem ci réewu tugal yi amul fu ma demul xanaa lu mu bon bu dee ñett sax war naa ko am ñoo may dimbale ñoo may jàppale association yi nekk en France à la Martinique à la Réunion d'ailleurs médecins yi waroon na ñëw Linguère def consultation gratuite ci fukki fan ak juróom damay dem seetal leen na leen li wax lu tax ñëwu leen li ngeen di foog amul terrorisme bi lañ defe ne dañ leen a interdire pour ñëw Sénégal parce que seen ambassade moo leen avertir ne am na terroriste Sénégal. da ngeen bëggoon a indi ay médecins ci Linguère. waaw. lan moo leen naroon a yëkkati. man ma amoon contact ak ñoom samay copartenaire. ñu ñëw Linguère def ci lan. def consultation gratuite. ci directement France ba Linguère. ñëwoon nañ mosoon na ñëw Linguère boobu maa ngi France bu ñu ñëwee ma boole la nag
sama commission coopération décentralisée ñi leen recevoir mooy Momar Cissé Seck di ko nuyu Ñamma Fall di ko nuyu Biram Paté Niang di ko nuyu ñoom ñoo leen recevoir nu Linguère ñu wax ak ñoom ñu visiter centre de santé hôpital bu Linguère ñu waroon na ñëw nag def benn consultation gratuite mais yàlla tudd ko parce que xam nga rek ambassade moom bu waxee envoyé message ni am na terroriste Sénégal du ñu ñëw mais moo tax may gën a dem gisaal leen ne leen vraiment loolu amul. loolu doo nga mën a famm mais jëloon nañ seen i matukaay yëpp pour ñëw. waaw ñor matukaay te c'est pas annulé wuñ ko de dañuy ñëw donc moo tax may gën a dem xoolaat leen xoolaat yeneen partenaire sax man Jolof moo ma ñor lépp lu ma am rek foofu. Jami tey li ngay def nii da nga koy def ci sa feggoog conseil départemental bi wala da nga koy def en tant que Jamil doomu Jolof. dama koy def en tant que doomu Jolof bëgg sama Jolof bëgg sama gox. mais xëy na boo demee da ngay mbubboo en tant que présidente commission coopération décentralisée. déedéet dama ci mbubboo dara parce que bu ma mbubboo boobu man may toor parce que amoo benn mission kon man damay toor bëgguma ko ma wax ëllëg yow dem nga indi nga partenaire ci turu conseil départemental parce que suñ ko bëggoon waaw yëgaluñ ma joxuñ ma billet joxuñ ma yóbbal joxuñ ma frais de mission kon awma droit di ko def kon su ma demee foofu su may amee partenaire ci sama tur laa koy def pour samay population. alors laata ñuy ñëw xëy na ci département beeg yenn réalisation yoo xam ne gis nga xëy na ña ngi ko fay def ak au niveau national parce que juróomi moo ñu dese mais Jami Sow tamit yow si bopp tamit yaay première vice présidente bu conseil d'administration bu hôpital Magatte Lô lan mooy sa taxawaay foofu. waaw sama taxawaay foofu mooy rek ñi ma wóolu ba def ma foofu maa leen di sant di leen gërëm incha allah rabbi aussi foofu aussi maa ngi ci taxawaay bu rafet. avant que may nekk premier vice conseil d'administration doon naa fa def ay don de sang indi naa fa ay lal boobu kenn xamutoon ni dinaa ñibbi si Sénégal yàgg na lal yi ma fa njëkk a indi c'était en 95 je crois si je me rappelle bien donc boobu defe naa ne kenn xalaatu ne Jami Sow dina ñëw def politique dans le département de Linguère donc kon nag defe naa ne lii du guléet dama ko yàgg a def. hôpital bi xëy na da ngeen fekk mu yem ba noppi parce que xëy na Habib Sy ak ñam ànd ak lañ fa def yaakaar naa ne defagu leen lu ko raw loolu nag moom mënuma cee wax parce que man xaw ma Habib Sy franchement xaw ma Habib Sy. Habib Sy maa ko gis benn yoon Linguère même bu njëkk avant ma koy taseeg Linguère su ma tase woon nag moom sax duma ne kii mooy Habib franchement man Habib xamul. boo demee ba nekk xëy na ci conseil d'administration hôpital Magatte Lô da nga laaj lan mooy taarix ba nu ko fi taxawalee kenn ku nekk lan nga ci def lan mooy sa taxawaay. waaw loolu dina ñëw parce que ñun bees lañ amaguñu sax ñaari weer loolu incha allah dinaa ci xam dara parce que man noonu laa mel bëgg naa lu may dugg rek mu leer ma xam ku nekk li nga fi def ak li nga fi wax dina ñëw amaguñ sax ñaari weer lu bees la. alors tey jii politique bi nga xam ne président Macky Sall mi ngi koy doxal rawatina ci département bu Linguère wax nga léegi soxna yi ni ñu sonne mais ba tey nii ndax yaakaar nga ne coono ba woon rek moom la ñu dund ba tey wala. man de franchement li ma gis am na changement bu bari ci ndox mi parce que tey bu ma gisee tey sama kër maam ba nga xam ne woon depuis Senghor ñu ngi doon jooytu ndox amuñu ndox Abdou Diouf ñëw ñuy jooy ndox Ablaye Wade ñëw ñuy jooy ndox tey forage ma nga ci digg Dordione à 25 kilomètres de Linguère. Dordione xam naa ko. waaw donc daam dooma bàyyi ma fenn boobu forage rek doy na ma campagne man voilà. alors à part loolu càmm gi la mais soxna yi tamit xëy na groupement yeeg ni leen war a jàppale ci financement parce que gis nañu Ndakaaru xëy na bu ñëpp amuti am na ñoo xam ne ñi ngi am yeneen régions yi ñi ngi am mais département Linguère ci lan la soxna yi jàpp ak lan ngeen si yéen nar a taxaw yéen tam. ñu ngi ci quand même ñu ngi ci de xam nga nag nit ki soxlaa ma bëri rek kenn du doyal plus ñu lay jox plus nga bëgg loolu mooy nit mais nag boo seetloo ci foyer yi Macky Sall mi ngi defar de wax dëgg yàlla quand tu vois les bourses sociales tey boo gisee benn jigéen boo xam ne mosul am 25000 ñu ko koy jox tout le temps tous les 3 mois franchement xaalis la de loolu da lay dimbale. en tout cas opposition bi nee na da ngeen ko def pour jënd leen rek achat de conscience. waaw loolu xam nga loolu comme ni ma la waxee rek nit moom day yàq rek nit moom nit rek la day yàq rek mais nag nit ki kenn mënu ko jënd c'est pas possible
nit ki mënoo jënd ngoram. bourse sociale yi de dimbale nit ñi nañu bàyyi yàq parce que ñoom daawuñu ko fi def nañu bàyyi wax baaxul ñoom mosuñ ko fi def ça c'est l'idée du président Macky Sall et donc ñëpp ci kontaan ñëpp ci ñu ngi koy ñaanal mu gën a yokkaat encore somme bi sax somme bi tuuti na mais na gën a yokkaat. mais département Linguère yaakaar nga ne à part ndox moom nga wax parce que département boo xam ne bii càmm ak mbay moo fa dox yaakaar nga ne en tout cas fi ñu teg seen tànk ministre beeg li ñu doxal mi ngi ci yoon. ministre mi ngi ci yoon son excellence le président Macky Sall mi ngi ci yoon kenn wàcc ci yoonam donc li may wax man encore de plus man Jamy Sow nañ leen dimbale ñu liggéey parce que vraiment ñu bàyyi wax ci bari na Sénégal nañu bàyyi wax baaxul nañu liggéey mooy réew bu dul liggéey du dem réew bu liggéeyul du dem kon nag suñu dimbalee suñu ñaari nit ñi te aussi ma wax waa Jolof plus on aide Ali plus Macky Sall nous aide donc maa ngi ñaan encore de plus ñu dimbale suñu ministre Aly Ngouille Ndiaye ci taxawaayam bi ci li muy def ci li muy wax ak liggéey biñ ko yen tey yàlla jàppale ñun Jolof parce que c'est une fierté pour nous hein. alors dimbale ko mooy lan kenn ku nekk ci Jolof am na sañ-sañu ne Aly Ngouille li muy doxal gisuma ko ànduma ci gisuma sama bopp. waaw dëgg la loolu moom dama ko weddi xam nga ñëpp mënuñu béggandoo loolu moom ku nekk am nga droit ku nekk libre nga mais nag war nañ ko jàppale nag képp Jolof war na ko jàppale. te ñu ngi koy jàppale wala gisoon ne jàppal gi dafa des wala. loolu on en parlera hein je sais pas peut-être. mais yow mi nga xam ne nga ànd ak moom xëy na bu fekkee ne gis nga ne jàppal gi wala da nga def benn appel xëy na da nga gis ne jàppal gi nga ko war a jàppale dëgg-dëgg moom le ministre dafa des wala. en tout cas man sama bopp man dañ ko war a jàppale bu baax sax bu baax parce que bu ñu ko jàppal nga sa bopp parce que doomu Jolof la dafa bëgg Jolof c'est un homme de terrain man loolu laa ko xamee nit ku dëggu la lu mu mën da lay wax mën naa ko lu mu mënul dem naan la mënu ko te loolu mooy nit man noonu laa mel moo tax je m'entends bien avec lui. d'accord mais bu boobaa diggante mook Samba Ndiobène politiquement département Linguère naka nga ko jàngatee. loolu moom no comment xaw ma ci dara je sais pas. ñu bokk seen alliance pour la république ah. ñun ñoo bokk Macky Sall ñun ñëpp on travaille pour le président donc man je ne vois pas que Samba Ndiobène ou Aly Ngouille y a une différence je ne vois pas franchement je ne vois pas gisuma. te boo ko gisoon it da nga ko wax ne xëy na séentuwoo leen ci loolu ndax ñoom ñu benn lañu. man su ma ko gisoon man dinaa ci wax man mais gisuma parce que. militants yëpp yaakaar nga ne benn lañu militants yi Samba Ndiobène Aly Ngouille ñoom ñu benn lañu. man ci li ma gis de franchement fekkee rek ñun Macky Sall moo tax ñu jóg defe naa ne waruñu xeex di xuloo. Jamy nga xam nga ne li ngay xam ne li ngay wax nii waa Jolof ñu ngi dégg ndax militants yu Samba Ndiobène ak militants yu Aly Ngouille benn lañu. franchement ngeen baal ma. fekkee sama tontu bi jubul lu ma xamul duma ci wax man kenn duma dugal. d'accord laaj bu mujj bi xëy na barki Dembo Ndiaye ñu ngi doon sargal sa waajuru góor di Djibayru alors diggante moom ak ñoom docteur Daouda Sow ndem si yàlla ak ñeneen lan nga ci jàpp seen politique buñ koy méngaleeg tey ni ñu koy doxalee. waaw xam nga ku nekk sa jamono ñoom seen jamono woon ñun suñu jamono mais defe naa ñoom seen jamono bokkut ak tey. boobu ñoom rek ñoo fa nekkoon amutoon ñeneen opposition la preuve def nañ 40 ans de pouvoir. parti unique la woon parti socialiste. voilà ñoom rek la woon loolu laa la wax 40 ans de pouvoir donc c'est pas facile tey kenn du ko jëm sax ci tey suñu jamono ñoom seen jamono defe naa ne moo gënoon neex suñu jamono te ñoom ils s'entendaient très bien ah macha allah. macha allah war nañ ko roy ah. war nañ ko roy effectivement war nañ ko roy te loolu lañu war a def sax. parce que bu ñu jóg ñun Jolof rek moo tax ñu jógee ñun ñëpp parce que ku ci am dara da nga koy indi Jolof muy dërëm bi muy kees bi sax dañ koy yóbbu Jolof. ki fi jógee barki Demba Ndiaye Djibo Ka. voilà donc kooku tamit maa ngi koy ñaanal moo taxoon sama papa nekk préfet. ça aussi c'est quelque chose d'ailleurs keroog bu ma déggee gaañoom dama ko naqarlu li ñu war a def naa ko dem naa principal dem naa këram dem naa ba Carngi kon nag loolu dama ça veut dire que. am na fu mu la faree woon fu mu faree woon. fu sori ci ñun effectivement si sunu famille. ñu ngi koy ñaanal. Jamy ma bay la nga tàggoog ñu doon déglu ci Ferlo FM Daara ak www.jolofactu.com. waaw daa maa ngi lay sant di la gërëm comme ni ma ko waxee woon ci bu njëkk. jërëjëf ñu ngi lay sant di la gërëm
li nga bëggoon a leeral lépp leeral nga ko quand même. li ma bëggoon wax yëpp de def naa ne leer na aw ma ci benn njumte te defe naa ne am na ñu ma xam ñu bari Jami Sow elle est comme ça bu bëggee wax dara da koy wax bu noppi jotee aussi day noppi. donc di sant waa Jolof di sant sama yaay di sant samay rakk samay rakkuy góor samay rakkuy jigéen samay tante di ñaanal sama borom kër yal na ko yàlla bàyyi samay kanam yal na ko yàlla may màggat ba ma yore yat bi di ko amat di ko ñaanal di ñaanal waa Jolof ne Jolof bu ñu kenn boole ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñu bokk bàyyi lu ñu bëgg li yal nañ ci yàlla may yal nañu ko yàlla jàppale te ñu boole xol yi ànd liggéey juboo foo ak ree man loolu laa xam incha allah rabbi maa ngi gërëm ñëpp merci dame jërëjëf wasalaam. alors ñu koy gërëm mbokk yi di ko sant bu baax mu nekkoon Jami Sow nekk présidente bu commission coopération décentralisée bu conseil départemental bu Linguère nekk première vice-présidente bu conseil d'administration hôpital Magatte Lô bu Linguère waaye mu itam Jami Sow mooy présidente bu mouvement Macky deuxième mandat MDM ñoo ko ciy gërëm di ko sant bu baax ci waxtaan wi xam ne wi seq nañu ko ak ñun ci seen émission pencum Jolof ci Ferlo FM ak Jolof Actu mbokk yi Dame Ndiaye mu nekkoon ci kaddu gi ñu ngi leen ñaanal jàmm di ko sakku seen di leen jox dox daje beneen jamono ak beneen gan jàmm ak jàmm. Taramini ñase burani mori taramini tarakoroni fe bay ñas marina tara bugata Hadiri wurani mori tara